leuztv. Hi everybody, it's my honor to be back here in front of you again in order to assist our first class that is going to be talking about a new lesson. It is what concerns the greetings. Greetings in English is some sentences or expressions that we're going to use in order to make exchange with people. Li ngeen nuy désir leen bal xaq leen bal leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñu topp ci chaîne YouTube SALUTATION ak Free English Teaching. Tey suñ premier cours dafa nar a nekk loo xam ne day concerner wàllu nuyoo salutation en quelque sorte en français yoo xam ne di nga ko soxla langue boo mënti jàng il faut nga xam ko. Pour ñu dem jublu ci yooyu day commencer directement ak suñu première expression muy lan hi wala hello. Hi wala hello ñaari ay expression yoo xam ni wala ay mots yoo xam ni dañ koy utiliser ngir wax anglais la lay tollool ci wolof wala français mooy bonjour bu dee arabe asalaamaaleykum comme en wolof nanga def li ci ëpp nag ci américains yi wala anglais yi dañ ñaan hi ngeen leen hello bu la neexee man la hi nga ni ma hi kon ci yow lay dépendre. Suñu deuxième expression moom mooy good morning. Good morning. Good morning mu signifie bonjour nanga def ci suba gi boo yeewoo suba teel jàkkaarloo ko sa xarit wala ko mën doon sa yaay sa papa ni ko good morning bonjour mu la good morning. Kon nag good morning suñu deuxième expression. Suñu troisième expression day doon good afternoon. Good afternoon. Good afternoon moom mooy expression bi nga xam ne day signifier bon après-midi. Après-midi maanaam bu midi jàllee heure bi ñenn ñi di lekk di añ ak lu mën ci doon good afternoon jàkkaarloog sa yaay wala ku mën ci doon di ko good afternoon booy génn nga génn wala booy dugg nga dugg. Suñ troisième wala quatrième expression mooy good evening. Good evening. Good evening. Good evening moom tamit expression la boo xam ni day wax ci ngoon gi comme 3 heures jàpp ba 19 heures wala ba jant bi di dugg. Good evening bonsoir wolof naa ko nekkal ci jàmm waaye bii ngoon la bokkul ak bu suba bi. Suñ dernière expression wala avant dernière expression moom mooy lan what's your name. What's your name am ñu naan what is your name pour mu gën a leer mooy comment t'appelles-tu noo tudd dégg nga ci wolof naa ko noo tudd soo jàkkaarloo koo xamul muy bees ngeen nuyante nga ne ko what's your name wala what is your name noo tudd. boo bëggee wax sama tur mooy en anglais danga naan my name is. My name is. Example, my name is Moustapha Sylla. My name is Moustapha Sylla. Thanks a lot for watching us. These were the lesson we were going to learn, and it was our honor to welcome you here. Ñu ngi leen dox di daje ci yeneen cours même chaîne SALUTATION. Jërë ngeen jëf.